diwaanu Ndiassane def na tey ci juróom-ñetti fan kon ba fi kilifa gu mag gi di Cheikh Bécaye Kounta radiyallahu taala anhu génnee àdduna kilifa yi wéy di dem ci barab boobee di jébbal seenum njaal ak it di fa sàkku ji ñaan tey jile délégation bu fekk baax Algérie ñoom ñoo fa demoon doon jaale ji Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. jóge ci dëkk bi di Algérie di ay ministre ak Khalifa Al Kounti bu nekk fële ci Algérie ak ay kilifa diine doon jébbal leetar bi nga xamante ne président Algérie jébbal na ko famille Al Kounti fii ci Ndiassane ngir joxe njaalam. Des relations de coopération qui sont historiques et traditionnelles. lii dafa fekk ne dañoo bëgg a dëgëral suñu relation ci diggante Algérie ak Sénégal. booy xool famille Al Kounti yu nekk fii ci Ndiassane ñoom seeni maam ci Algérie la jóge loolee lu yàgg la moo tax ñu dëkki fii ci Ndiassane. Que son excellence monsieur le président de la République a tenu à ce qu'il envoie une délégation qui le représente. teeru nañ leen ci anam bu rafet kii di Serigne Abdourahmane Kounta yor kàddu xalifa général bu Ndiassane nag ñoom ak tarixa Al Kounti bu nekk ci Algérie daanaka benn lañ ñoo bokki maam. mooy sunu cosaan ci Algérie nga xam ne tey Kounta bu ak fu mu nekk ci àddina foofu mooy cosaanam. léegi nag Cheikh Bounama mii nga xam ne tey moo fi nekk te nekk ndàng te Cheikh bu Mouhamed Kounta nekk caatam kooku moo juddoo Aqibli yaroo fa bi mu màggee ba mat a jàng ci la dugg biir Mauritanie ñëw bu loon waar ñëw ci Cheikh Sine Waxtaar Kounti yu taalibe yokku mu yabal ko nag fii ci Kajoor ci Sénégal mu sanc dëkk bi ñuy wax ndàng en 1800. rafetlu na lool taxawaay bi nga xamante ne njiitu réew mi taxaw na ko ba délégation bi dikki fii ci Ndiassane. délégation bu Algérie ay kilifa diine ba ci kilifa yi nekk ci nguur gi dikk nañ tey fii ci Ndiassane fekkee bés bi nga xamante ne moom la ñuy teg ci toogu bi xalif général bu yees bi di Serigne Bou Sidi Mokhtar Kounta.